salaam sama gars yi ziar naa leen bu baax bëgg naa leen jox naa leen seen wàccuwaay bu wér patriote yëpp maa ngi leen di bëgg di leen jox seen wàccuwaay di sant ak gërëm patriote yi nga xamante ne si ñoo nekk diaspora particulièrement France gis nañ li ngeen def démb 125 millions francs CFA ngeen collecté ko teg ko ci taabal ji ngir lan bëgg projet bi dem ngir lan financement sunu campagne ngir lan jàppale détenu politique yi. déglu nañ honorable député Guy Marius Sagna ni mu ko waxee ni mu ko leerale mu doon loo xamante ne si ñun ñëpp ñoo ci teg suñu bët parce que chaque jour Guy Marius Sagna ak ñi mu war a àndal ñëpp ñi ngi dem ci kër détenu politique yi di leen jàppale ci lépp ñii seeni ordonnance ñii li ñuy dunde ci biir kaso bi ñii seeni parents yi ñu fi bàyyi cañ jaaxle néew doole ñu leen di jàppale yooyu yëpp patriotes yi ñoo koy dajale di ko jox di ko def ci parti bi ñu leen ciy jàppale di leen ci dimbali parce que loolu mooy